asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziare di leen nuyu di leen baalu xaq di leen baal xaq tey ñaan yàlla mu boole ñu baal yéen ñi nga xamante ne yéen ñi bàyyi xel ci YouTube bi ak ci TikTok bi Serigne Abdoul Khadir Ba Djily tey ñu ñëw fii këram fas yéene waxtaan ak moom ci leen ci jàngoro yi nga xamante ne moom lay faj waaye tamit di jàngoro yoo xamante ne jàngoro yu ko yàlla may la tamit faral di gaar askan wi ñu fas yéene ci waxtaan ak moom ci ñi nga xamante ne gaar na leen ba bu leen gaaree ñoo xam naka lañ koy saafarawoo ñu tey seet si ko tey xam naa dañ ko jox kàddu gi rek mu nuyoo su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Moustapha ñu ngi lay fay di la dalal di la ñaanal jàmm di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi ak ci TikTok bi ak sax ci internet bi di leen ziyaara ci xew-xew bu mag bi ñu génn di ñaan suñu borom nangu ñu mbooleem jaamu yi te may ñu fekk déwén ñu fekk sax ay at yu bare comme ni nga ko waxee rek Cheikh Moustapha ni ñu koy baaxoo di ko defee rek saa yu nekk ñu bokk ak mbokk yi di jàngat ak ñoom lenn ci jàngoro yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dénk nañu saafaraam wala boog am na aslëf luñ ci xam kon ñu delloo la kàddu gi bismillah. jërëjëf mbokk yi kon ñu am na tey ñi nga ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily nekk fii ci Touba ci wetu fi nga xamante ne moom moo di boutique américain bi nekk ci 28 soo dikkee foofu rek boo ko woowee ci numéro incha allah rek mu yebal ndaw mu jël si la waaye bu fekkee Dakar la ma nga ca parcelle côté bi nga xamante ne moom moo di côté cinéma foofu ca parcelle unité 3 lay daal di nekk bu dee mi ngi Dakar waaye bu fekkee mi ngi Touba nag mi fii ci fi nga xamante ne moom moo di fii ci boutique américain bi ci 28 bi kon xam naa suñ bi dañuy daal dugg ci laaj bi nga xamante ne moom moo di laaj bu njëkk bi rek ñu bëgg a waxtaan tey ji ci lii de asma lan mooy asma. waaw Cheikh Moustapha tey indi nga lu am solo muy asma muy feebar bu yàgg boo xam ne ñu bari jàpp nañ ni du wér asma nag buñ koy wax mel na ni ñu bari xam nañ lan mooy asma ndax ni yàlla bindee doomu aadama dënn bi nga xam ne ci la ngelaw liy jaar dafa am ay raakoor yi ci jaar yoo xam ne ci la ngelaw yooyu jaar raakoor yooyu nag su fàttee wala mu xat-xataay boo xam ne am na lu ko fàtt te muy infection wala loo xam ne dafa chronique ñaare mooy waral nit ki am jafe-jafe nooyu kon asma du dara lu dul lenn ci feebar yi nga xam ne nit ki day am jafe-jafe nooyu benn mën na ko judduwaale wala mu dab ko loolu mooy asma te tamit muy feebar boo xam ne dafa yaatu lool di feebar bu yàgg boo xam ne ñaare ñu bari dañ ko dul teel a càmbar waaye ci gone yi lay tàmbulee te faj ko ci ba muy nekk gone moo gën a gaaw fuuf te moo gën a yomb bàyyi ko ba mu màgg ak moom kon danañ ci dikkaat lu gën a yaatu incha allah kon dégg ngeen li nga xamante moom moo di asma ni mu ko xamle muy jàngoro joo xamante ne jàngoro ju teel a dal nit lay doon képp koo bëgg a jokkoo ak moom mën ngaa jokkoo ak moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 wala nga ñëw fii ci Touba ci biir américain bi nekk 28 bu dee Dakar nag nga fekk ko ca fa nga xamante ne moom moo di parcelle ca côté cinéma ba ca unité 3 foofu la nekkee bu fa nekkee rek bu ngeen ko woowee incha allah rabbi di ngeen xam ci fan la nekk mu mel ne kon dañuy daal dugg ci asma ba tey mandarga yi nga xamante ne moom la ñu xàmmee asma. waaw mandarga yi nga xam ne moom lañ xamee asma moom it mandarga yi yoo xam ne ñaari bari nañu ko xam ndax ñu bari ñu ngi koy waxtaane bokk na ci am jafe-jafe nooyu bokk na ci yëg sa dënn mel na luy riir wala muy metti wala sax guddi gi ngay am jafe-jafe nelaw ndax am gi nga am jafe-jafe di nooyu wala boog ngay yëg lu mel ni sa dënn bi di riir ngay nooyu muy am kàddu googu zafir loolu it bokk na ci màndarga yi bokk na ba tey ci màndarga yi sëqët di sëqët yu jege wala sax sëqët yoo xam ne day ànd ak ay bakkan yuy rot màndarga yi nag noonu la wutee ci ñi nga xam ne dal na leen waaye yàlla ku lixaane yii daal bokk na ci màndarga yi nga xam ne màndarga asma la ci ku ko nemmeeku ci sa bopp.
macha allah loolu mooy mandarga yi nga xamante ne moom la ñuy xàmmee nit ki nga xamante ne am na asma mu mel ne kon képp koo xamante ne yàlla dogal na nga am mandarga yi la wala yu ko nuru mën ngaa woote ci 77 743 à 30 92 77 743 30 92 wala nga ñëw fii ci Touba 28 ci wetu bitik américain bi nekk 28 rek boo fi laajtee Serigne Abdou Khadre Ba Djily ñu wan la ko wala bu fekkee yaa ngi Dakar nga fekk ko foofu nga xamante moom di parcelle ci côté cinéma unité 3 ñu ngi dem nag ci li nga xamante ne xëy na jàngoro ju nekk am na lu muy bañ moom asma lan mooy li nga xam moom lay bañ. waaw asma nag bari na loo xam ne da koy yëngal maanaam ku ko am feebar bi mën na koo yokk wala boog mu def la crise asthmatique maanaam da koy yëngal ci gàttal. loolu bokk na ci lu ñuy tuddee ak tadxiin te mooy saxaar. am na ñoo xam ne fi mu ne bu ñu amee asma bu leen saxaar jegee rek moo xam cuuraay la moo xam cigarette la moo xam sax saxaari oto yi wala saxaaru terrain saxaar daal yooyu dafay bokk ci lu leen lor fi saase ñu commencé am jafe-jafe noyyu. bokk na ci al mawaddil kiimaiya maanaam produit chimique yi wuute am na ci ñoo xam ne loolu mooy yëngal seen asma. am na ci ñoo xam ne lu mel ne dunq ñanaaw yi wala sax xetuk fas wala xetuk mbaam wala seeni neexare yooyu bokk na ci ñi nga xam ne buñ ko xentoo day yëngal seen asma. ba ci am na ñoo xam ne sax seen asma lu mel ni xeeti tóor-tóoru garab yi fi mu ne xet googu bu leen xeeñee rek seen asma day daal di yëngu. am na ci ñoo xam ne poussière buñ ko xeñtoo seen asma day daal di yëngu moo xam football la moo xam poussière boo xam ne oto koy kii moo tax am na ci ñoo xam ne c'est boo seetloo sa bopp ci ne boo kii poussière sa asma yëngu kon war ngay wàññi barab yi ngay dem ndax yu bare mën na la faa dal mel ni barab yu xat yeeg yooyu yëpp ku am asma war nga moytu di fa dem. am na sax yenn lekk yoo xam ne ku am asma bu ko jëfandikoo loolu mën na koo sonal. fi mu ne am na ñoo xam ne ñi nga xam ne dañoo am asma fii ne bu ñu jëfandikoo lu mel ni lëkk yàpp lëkk du ñëpp nag waaye am na ci ñoo xam ne day yëngal seen asma. ba tey sax am na ci ñi nga xam ne dañuy def lu mel ne sport boo xam ne intense muy sport bu taratar xam ne bu fekkee da nga am asma am na ñoo xam ne seen asma bëggul loolu. ba ci sax jigéen ñi nga xam ne dañuy gis régal am na ci jigéen ñoo xam ne dañoo am asma ñaare buñ gisee seen régal da ngay gis seen asma day daal di yëngu indi leen ay jafe-jafe te mooy at-tagayyuratul hormoniya mislu dawratu shahriya fi ba'di nisa. kon yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne day yëngal asma ak yeneen yoo xam ne waxuma ko sax. kon ku am asma yooyu yëpp war nga koo xam sa asma lan la bëgg ak lan la bañ loolu bokk na ci li koy faj. jërëjëf sëriñ Abdou Khadre Ba Djily ci laaj yu am njëriñ yooyu nga xamante ne tontu bi tubarkalla macha allah muy li nga xamante ne moom la asma di bañ nga xam ngeen ne asma moom lépp lu bañ dañ ko war a maytu. mu mel nag ku bëgg a jokkoo moom 77 la 743 30 92 77 743 30 92 mi ngi fii ci Touba 28 côté bitik américain bi foofu lay nekk ci Touba waaye bu dee Dakar ma nga ca côté cinéma ba ca parcelle. nekk unité 3 foofu lay nekk bu dikkee Dakar ngeen jokkoo ak moom bala ngeen de déplacé wu mu wax leen fan la fi nekkee. léegi nag ñu daal di dugg nag ci point bu mujj bi mooy ginnaaw ba ñu xamee li nga xamante mooy mandarga yi ak li nga xamante moom moo di li muy bañ xanaa nag dana am lu ko faj lan mooy faj mi. waaw xam nga asma moom médecine moderne ñoom dañoo wax ne asma ñoom amuñ ci garab duñ ko faj ñoom dañ koy traité rek ak di ko topp ak jox la loo xam ne da koy dànk loolu médecine moderne yëpp ci lañ maase. waaye nag yàlla def na tawat joo gis yàlla wàcce ko am na jàngoroom benn da nga dul dajeeg moom. asma nag bokk na ci jàngoro yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dénk nañu garabam te day wér moom du tane day wér. su fekkee gone la am na ci gone yoo xam ne ñaar yoon lañ lay jox garab ba ñett yoon nga tàggoog asma dootoo ko yëgati ci sa bopp. lépp loo xam ne asma da koy bañ mën nga koo def. bu fekkee mag la it moom it dañ koy traité gën gaa yàgg weer nga tàggoog asma te li lay xamal ne tàggoo nga ak moom la nga daan yëg ci sa bopp dootoo ko yëg
te tamit lépp loo xam ne sa asma bañoon na ko mën nga koy jëfandikoo. kon asma moom bokk na ci li nga xam ne suñu borom dénk nañu garabam te tamit garab gi li ci dàqati mooy ci ak lekk lañ koy liggéey, maanaam wexut defut dara te liñ koy liggéey ba bu set nga lekk ko. waaw moom amul benn produit chimique bu ci nekk, amul lenn loo xam ne da lay indi ay jafe-jafe. boo gisee garab gi sax bu la neexee nga ruy ko naan, bu la neexee nga def ko laax naan ko. te li ñuy wax rek baatin moom fu mu dugg rek du bokk ak foo xam ne dugg fa. waaw moom asma moom yàlla def na garab gi day wér moom nga tàggoog asma benn yoon. jërëjëf sëñ Abdou Khadre Ba Djily ñoo déggandoo bu baax a baax li nga xamante ne moom la tëjee, ndax baatin moom xam ngeen ne bokkut ak bëti neen. te jàpp nañ ne fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tepp-tepp yi muy jëm joo xamante ne xam-xam daf koo doon ci ay maamam, waaye tamit gëstu teg ca boole ci njàng mu kawe ba tax ba tey jile mu indi leen garab gi nga xamante ne moom moo di garabu asma nga xamante ne képp koo xamante ne am na ko mën naa jokkoo moom ci 77 743 30 92. bu dee mi ngi Touba mu ñëw fii ci Touba 28 ci bitiku américain bi nekk ci 28 boo ko laajtee rek ñu wan ko. waaye tamit bu fekkee Dakar la mu mën a dem ca parcelle ci cinéma unité 3 bi foofu lay nekkee ngir mën a ànd ak moom foofa fépp foo ma xamante ne rek dem nga fa boo ko fa fekkee mu ñaanal la sa aajo faju. xanaa suñu bi dama lay daal di bàyyi nga daal tàggatoo. waaw di santan yàlla bu baax a baax di wax rek ne garab gi nag comme ci li ñuy lekk lañ koy liggéeyee nekk loo xam ne dañ koy conserver ñaare ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal ci faju par commande lay doon koo ko soxla rek buñ ci waxtaanee boo ko commandé ñaari fan ñetti fan mu noppi nga jot sa garab. waaw di wax rek ne maanaam li ñu wax ne am nañ garab gi dara taxut ñu wax ko ngir dimbali bokk yi nga xam ne ñoo ñu topp di ñu déglu te loolu suñu diggante ak suñu borom lañ ci xool. kon bu fi nekkutoon duñ ko wax. te asma dafa bokk ci feebar yoo xam ne wax dëgg yàlla bari nañu muy solo ndax day faat at mu nekk ay junni ñoo ci loru di ci faatu. kon nag koo xam ne yàlla dénk na ko garab gi mu wax aqullahi taala ne am naa ko mën cee am jaam yi nga xam ne li ngay wax gëm nañ ko ñu mën cee jariñu. dëgg la nag du caagane loo wax nit ñi gëm ko, waaye du caagane dina am ay benn yoo xam ne suñ borom namm na seenu faj bu boobaa bu ñëwee ci yow ñu mën a saafarawu. loolu rek lañ ci jublu. di la santaat bu baax ci taxawaay bi, di jégluwaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci bu amee wax ji lu ci ñagas wala li ci ñoom te ñu xam ne manqué doomu aadama la, waaye du suñu jublu. di leen joxaat beneen dig daje incha allah ci beneen waxtaan ci beneen jataay ak ci beneen garab. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ Abdou Khadre Ba Djily moom lañ dalaloon tey jile yàgg nañ ko dalal sax tey ñu fekk ko fii ci këram doon waxtaanee ak moom jàngoro ji di asma. nii lañ koy toppee nag ci yeneen jàngoro yëpp ba ngeen xam ne wax dëgg yàlla fa ndox daan taa ba léegi maa nga fay tepp-tepp incha allah. ñu gën a xam bu baax a baax ne jàngoro yi am na ci yoo xamante ne des na ko mën a faj, waaye am na ci yoo xam ne dañ koy dànk. waaye gis ngeen tey li mu wax ci asma di jàngoro joo xamante ne yàlla dogal na mu am ko li nga xamante moom moo di garab gi. moo tax ne képp ku ci am lu ko nuru rek mën ngaa jokkoo moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 wala nga ñëw fii ci Touba ci bitik américain bi nekk ci 28 bi, wala nga dem ba Dakar bu fekkee Dakar nga féete nga fekk ko parcelle cinéma unité 3 boo ko woowee rek incha allah rabbi dana la wax yan bis la fay nekk. kon mbokk yi ñu ngi noonu sant ñëpp gërëm ñëpp di wax rek ne li moo nekkoon seen émission du jour. sant leen baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi